mbokki Sénégal ci biir réew mi ak waa diaspora yéen militant responsable ARC maa ngi leen di nuyu. jamono ji ñu dund dafa am solo ci suñu histoire politique réew. fan yi weesu ñu ngi génn ci élection législative yu am importance yàlla may ci ndam lu amul benn gàkk-gàkk parti bi di PASTEF may nangu décision bi nga xam ne peuple sénégalais jël na ko te moom rekk moo am coobare boobu mais ñaan yàlla mu woyofal yéen bi ci pencum ndaw réew bu bees bi te gindi leen ci yoonu saafara soxlay askan wi may feddali nag sama taxawaay ngir continuer liggéey ci aar suñu démocratie taxawal fi temm askan wi teg ko ci worma teg ko ci yar teggin ak responsabilité. mbokk yi maa ngi sargal suñu responsable yépp yi ñu tabboon candidat ci élection